asalaamaaleykum waa Sénégal ñu ngi siyaar ñëpp di nuyu ñëpp di ñaanal Sénégal jàmm di ñaanal sénégalais yëpp ku nekk fu waaye mënte ne diaspora bi partout dans le monde waaw di leen ne focus rek waaw bu téye bañ a bàyyi focus rek Macky lu ko fi desee 2 semaines la bëriwul le 25 février élection dina am par A ou par B moom il a fini en tout cas bokkatul na dem yoonam waaye message bi ñi ma ko bëgg a jàllale mooy waa Orange moo xam te ne chaque instant yéen a ngi coupé réseau bi yéen a ngi coupé ligne yi xalaatoo leen ñu siy liggéey ñu siy perte seen alal Macky Sall muy tax ngeen koy def nag 2 semaines moo ko fi dese 2 semaines kondong moo ko fi dese donc bàyyi leen loolu seen xel ngeen xam ne après population bi ngeen fiy desel waaw ndax li ngeen di def ni tegoo leen ko fenn nit ñi dañuy bëgg a jot seen njaboot mu ñu leen jot waaye loolu sax mun na bën a garaaw ndax bu gars yi nekkee si jàmm rek amul problème waaye ñuy liggéey via réseau Orange ñuy liggéey pour di ci utiliser internet bi di utiliser seen données yi pour liggéey donc ñooñu xalaat leen ñaata milliards la ñuy perte te ñooñ bu ñu liggéey lan la ñuy jox seen njaboot dépense lan la ñuy dépensoo ak dëkk bi nu mu méttee ak Macky Sall nu mu téye dëkk bi ñaata 20 000 francs la sac pierre du jar koo xamante ne munoo liggéey benn jour nooy amee 20 000 francs Sénégal boo liggéeyoon une semaine sax taxul nga dajale 20 000 francs benn jour bu ñuy dajale pour am seen 500 balaa fin du mois ñu am ci njëgu saako keeb ngeen di couper ligne yi di couper réseau bi di couper dénommé bi lii pour lan lu neex Macky Sall bàyyi leen ci xel ndax Macky Sall pare na te dem na ba pare waaw jël ay bagage am moo ko fi dese mais moom dem na donc ñu ngi leen di ne ngeen bàyyi xel ci loolu ngeen xam ne yéen ak population bi yéen a fiy des donc di naan sénégalais yëpp focus na ñëpp def focus Macky Sall nag yaa ngi rey amul problème ay pour yow ay weñ ngay rey waaye boo wàccee di nga xam ndax ay nit nga doon rey wala ay weñ ngay doon def Orange bàyyi leen xel suñu leen wax Macky Sall jaru ko bu mu ko jar ndax pare na day dem wasalaam big up Sénégal peace and love Sénégal et jàmm rek incha allahu rabbi focus Sonko Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye peace